شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole koog njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. silatu rahim askanu njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu njaxate ak noo ci mën a bokke ndajam ngont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm doon fukki fan ci tamxarit dëppoog le 26 juin ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci 77 616 03 31 77 616 03 31. asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma fukki fan ci muharram muy weeru tamxarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub ajjuma bi li ñu ci taamu mooy ku ca daloo ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suuratul Kahf. ajjuma ji di fukki fan ci tamxarit woor ko sunna la. ñaanuk bis bi yow sama boroom yàlla na nga ma may njaboot gu baax gu bàyyi ko fi yow yaay aji nangu ñaan ji. rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne yàlla seede na ne amul jeneen yàlla judul moom. malaaka ya ak woroom xam-xam ya taxawe ci ak maandu seede nañu ne amul jeneen yàlla judul moom. ku not la ku xarañ la. suratu Ali Imran aaya fukk ak juróom-ñett. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. xadiis bis bi jëleef na ci abi xataada yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama laajoon nañu ko woor bisu fukkeel ci tamxarit mu ne leen day far bàkkaari at mi wéy. xadis bi muslim nettali na ko an abi qataada radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam su'ila an sawmi yawmi ashura fa qaal yukaffiru as-sanata al-maadiya rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. kafe Touba Ndanaan di kafe gu set te sell te wóor am na juróomi xeeti kafe. kafe gu ànd ak jar kafe kese gu raxul dara ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle ak kafe gu ànd ak poobar ak kafe gu ànd ak jinjeer képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew
mën ngaa woote ci numéro yi 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. Silatu Rahim askanu Njaxate di kuréel guy yëngu ci jokk ak bokk ak dimbalante ñooy yëgal seeni membre ak képp ku bokk ci askanu Njaxate ak noo ci mën a bokkee ndajam ngont mu ñuy amal ca Touba Sam ajjuma ji nu jëm doon fukki fan ci tamxarit dëppoog le 26 juin ñu koy amale ca kër sëñ Amsatu Jaxate moom sëñ Xaadim Jaxate moom sëñ Abdullahi moom sëñ Amsatu. képp ku ci bëgg ay leeral mën ngaa woote ci 77 616 03 31 77 616 03 31. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بغيره ليس يفيد.